فقير ومسكين ومنكسر ما احتاج غيرك في تيسير اوطاري اني فقير فقير ومسكين ومنكسر ما احتاج غيرك في تيسير اوطاري اني فقير فقير ومسكين ومنكسر ما احتاج غيرك في تيسير اوطاري اني فقير فقير ومسكين ومنكسر ما احتاج غيرك في تيسير اوطاري اني فقير ومسكين ومنكسر ما احتاج غيرك في فقير ومسكين ومنكسر ما احتاج غيرك في تيسير اوطاري اني فقير فقير ومسكين ومنكسر ما احتاج غيرك في تيسير اوطاري اني فقير ومسكين ومنكسر ما احتاج غيرك في تيسير kula bëgg ma defar ay mbiram aduna ak alakhirah legi li ki ko nek yax bi jeex nga jël yax bi so ko daggé bo jëlé tay yuqugi ngay jël niko dip genn ko moy yaxu wara moy wara ko moy ni koy waxati yaxu pro voilà ñi yoré asim ak ñi yoré esuma ak ñi nga xamni ñoo lek bu bon buñu ko défé ci ndox naan ko yuré def ndox mi nga sutti ko ci bidel def ko mu genn jaar ci suuf nga naan ko mu wër kon loolu ci tay dina la fi maye ben bu graw barki serigne babacar si tay li tax ma maye ko bis be tax ma maye ko ku gëm li ma wax nak def ko manam ñu yoré fébar baat fébaru asim fébar bo xam fébaru shaytané la mu ne ci baat wala let bu bon manam sa bat sa bi ngay dem muy dem ak ñew demal fekk fu nit jonkan nga andale jonkan jël ci suuf sa tibbu jël def ci ndox nga nan ko seet bu la seytane jappé bay bu la ram jappé bay bu la ciat jappé bay bu len borom ba toké ndax ba dafa am toké lamagn dafa am toké nop dafa am toké toké yoy yeb bu ci nek ci foot tay bay ci sansé amul ma dem ñew amul xaar ñetti fa nak ñenti fa may na len lolu ngir jëmmé rasulullah cierna jël bu content dal ñu ma content dal da gar waké ñu ñepp content dal dal seen mo lo ci sal amna solo ba sin de sin dagar waxe mom lu am solo la lay da delu ci benn bilib bu wax ni lay ko ni wax ni mom wakiri mo day isa taatu kep ko xamne del nga benn tibul ñam nga tarale ko benn dollar sun borom benn tibul da la ko solo ni ko tax bi ni juma yax ngi ko nang wa kon sin de yar li mu def kon maam lepp lepp mom la ndax ma wañu bo man ngi fek amna jappu bi wa kon li lepp ci mom la wa kon maam bu wo mate bu len woyé ci lu baax len and liggéel yaram te wo do ma dama berne len teral ni nga xamne lepp ci ko ñam kon ñu koy def jappu mo xamne ñu fi naan la wala nga xamne yalla lepp ci guddi
jonté du fay def rek ko fondation mom pour demande am nek soppi dañ ko fiyax wala ñu kay def lu baax ak kay wax lu baax ak nga xamné day carte ak kay sétan ak ku man dor ak ñep ñoyam fay wa mom nak moy di ko ñu lepp mom la wa wa goor gep am na na way lepp mom la pul bi tay pul rafet bi tamit wax deug yalla ñim taxawu sun dakar tamit suñu xam sét na ci baax lepp lu sun dakar def lu loxam ak ci biir lepp lu ci way def sum ci mënu mëno ko kon kon and gi and sun dakar ak ak japp la giñ ko japp ni yalla xam lu deug la ci mom ndax ren ba deewul da lu nan ko xam ni japp la ren ba deewul ko ab andam deug la wa ko xam dafa japp ren suba ñu naan ni nan ko xam ab japp la gi mu leen wax nak ci walum secrétaire yo tay bay lu ko xam ndax borom xam xam lu leen ci tektali ndax mom nopi deug da andax xam ni da ko dañ borom dara dem leen ki la dem ko duggal sen nop lu del ko sen waxal tatan ko lu ci way lu ci wax nak di essay ko dañ ba deewul ndax do gis dara yo do gis ak yokte do nga de gis nak wa lu xam nañ ko bax nak ndax ko bokal ten ñoy laxaso ay bëtt ñu dañu dañu bokku den laxaso lepp lu may wax rek xam nañ ko ñu ñen ni ko xamugul da ngay ñam nak ba xam waaw waye da ak yokte do nga la yalla yalla saxal fi jam mu yagalo da sax ñepp yag ko sax barke bon ci ba waaw ma dolli ci ben rek bu kat tay gëlem lañ togañ gëlem gëlem giñ togañ gëlem lañ togo añ mom lañuy togañ wa groupe bi ñoo indi gëlem bi muy groupe 1 président Kharim groupe 2 président Masda groupe diaspora bi ma fari ndjay ak adja fatou bintou yeen ak adja sunu yaay fatou nga ne tok ak sunu yaay fatou ak adja fatou bintou assou diop amerique président ñal ñoo indi ak bal bu refet ñom ñam ñep abdou khadir ñom ñep ak serigne seigne morkar ñom ñam ñep ñu boole ci leen loxo di waye gëlem bi lool lima taxaju ci ñom rek ginaaw bu leen sante ñom gëreem leen di maye ci gëlem bi li tax ñu tok ko wañ dañu bëgg manam ku ci duggal sa ñam ci bi sa biir gemmañ fever bu mu fekk ci yow mu wër manam fever bo bi indalé wër dem sa yoon manam mo tax ci tok gëlem bi ñepp bëgg ci xewlu manam ku na ñam ci manam gëlem gi raxu ñu ko dara manam gëlem leen tok añ kep ku ci lek say aja faju kep ku ci lek do dé ci atmi bu déwé né dénu fekkat bi inshallah dénu gissawat ba den déggenté wat ndax yalla dogal waye den gissaté wat den déggenté wat déwé té kep ko xamé né lek ga ci gëlem gi muy xalé bu ndaw da am aja ba gëna reuy té fosso ko ci fajuul bo ma gissé ëlëk déwén bu ma jox loxo ma sëriñ ci gam mo leer kon gëlem ba ngok dañu ko def nak waye nak ci barké ba groupe ñom ñoko indi ndax gëlem bi ñoy bay tan ci am bi mo ñu ka tan gëlem am gëlem bu wax tan yalla yalla wéddi ma dem dara jolof gis gëlem bu xamu toy ñu waxale ma gis ci gëlem nga defo ma bay gëna dem cierna mi jox ma nak ma jëlé fa nak famay yabé nak ba na waji ñew ni ma gay ma ñew mo ma xamna gëlem bu wéx dal bu ñew ci daral bi muy deuxième gëlem waaw deuxième gëlem bu waxé ci lay sukkandu ko nak wax leen li ma lay wax nak bismillahir rahmanir rahim lepp yalla ngi jël alquran yépp dugal ci bismillahir rahmanir rahim waye bismillahir rahmanir rahim mag ñi ko xam tomb ga ca suuf mu tomb ak baagi moy ñaar moy ñaarelu gëlem gi mu wéx tal ñew remplacer gëlem mo tax aaju bu ci way am fasal bo bëggee tukki fajal bo bëggee jikër fasal bala nga lek nan bismillah naam jikër so bëggee faju sa jaakar ñen jangor bi yalla bu ma ray na wër so jaaxlé ci sa jaa ci sa kulay liggey ba rab ba jinné ba shaytané lekkal ci gëlem bi shaytané do la lek bu len la lek lek yaxu gëlem dem len Yalla
jaxlé woné jaxlé woné dem ba njabot ci awlé ci su tok nañu ma am jàmal jàmal ma ma ko lay ko nak dañu ma ko wal ci ñu ko yalla man nako yalla ko yalla ومنكسر في الرمى اعتاج غيرك في تيسير اوطاري اني فقير فقير ومسكين ومنكسر في الرمى اعتاج غيرك في تيسير اوطاري ومسكين ومنكسر في الرمى اعتاج